chers compatriotes Bouba Ndour nee na 90% enseignants yi xamuñu dara Bouba Ndour ndax moom xam na dara bay war a wax ku xam dara ak ku xamul dara dafa fàtte ni boo toogee ci ab télé di wax ba annoncé ay chiffres daal di wax ni 90% wu enseignants yi dafa war a am foo ko teg joxe ay statistiques yoo xam ni dana mën a wéral li nga wax waaye pas nga teg ko ci sa bànneexu bakkan bac bi ak BFEM bi résultat yi catastrophique la lan mooy problème bi Bouba Ndour loolu la waroon a njëkk a lijjanti te xam ni problème bi du enseignant yi mais c'est l'état du Sénégal mooy problème mais ñàkk xam-xamam moo tax mu jëmale ko ci enseignant yi état bi dafa waxoon ak ñoom lu wër signé ko xaatim ko muy ay accords yoo xamante ni bii xaatim nañ ko joxuñu leen ko ñu grève résultat yi catastrophique Bouba Ndour bëgg lu yomb ñàkk xam-xam féetali ko enseignants yi féetaliwu ko ña nga xam ni ñoom ñoo dige woon lu ñu defut loolu mooy wane ni ku ñàkk xam-xam la te moom Bouba Ndour mii liy wane ñàkk xam-xamam muy mësta liggéeyal ku dul magam kon bu magam tekkiwutoon tey du taxaw sax bay yëkkati kàddu enseignants yi nag maa ngi leen di xamal ne leen jëmm yu mel nii bu ñu waxee bu leen tontu parce que li tax ñuy wax du lenn lu bëgg ku leen di tudd ñu am buzz nag bu taxee ngay def li lu doy waar te Bouba Ndour dafa créer émission boo xam ni yàq xale yi mën a jàng sax a ko tax a jóg ndax dañuy seet xale yi nga xam ni ñoo dàq jàng enseignants yi liggéey ci ñoom sonn ci mu ne leen déedéet kaay leen jàng fecc ak way te ku ne xam na ni lu way gàtt xel xam ni am peccakum way yor réew sénégalais sénégalaises mes chers compatriotes jërë ngeen jëf